ñooñu ñooy les pères fondateurs, c'est eux qui nous fondent. Hold-up bi nag c'est à partir de 1960 gars yi ne ñii bu ñu leen bàyyee ñu tabax seen république rek non problème république sénégalo-sénégalaise moo tax kenn wax république sénégalaise république du Sénégal la ñuy wax waaye mosoo dégg ñu ne république de la France république française parce qu'elle est française. République du Sénégal, République du Mali, République du Burkina, c'est des républiques importées et imposées. C'est-à-dire qu'il nous faut une république sénégalaise, sénégalo-sénégalaise. Il faut qu'on y travaille. Il faut qu'on y travaille. D'arrache-pied. C'est notre responsabilité. Tey ambassade des États-Unis, su ko neexee mu dajale ay jeunes Sénégal biir ambassade di leen former ambassade bu Amérique du Sénégal bi nekk Amérique ngeen foog ne seen ndaw bu ko defee rek ko bés bu dajalee gone Amérique yi jëm ambassade boobu naan dama leen di jàngal démocratie la relation que vous avez avec la femme c'est pas bien il faut que ngeen xoolaat ko parce que les organisations présentes dans nos pays n'ont pas d'argent pour développer ce pays. Dañuy ñëw questionner, ils ont une philosophie sociale. Dañuy ñëw questionner le rapport que tu as avec la femme, le rapport que tu as avec la jeune fille, le rapport que tu as avec le garçon, le rapport que tu as avec. Dañ ne la non ñun ca Allemagne gisewuñu ko nii la ñu ko gisee kon yéen ni ñu ko gisee nii ngeen ko war a gisee ñëpp toog gisee tam. C'est une démission les gars. C'est une démission. Moi j'ai pas besoin d'eux aujourd'hui pour me faire une idée de la démocratie, pour me faire une idée des limites de la démocratie, de leur démocratie, et encore quelle démocratie. Tey Angela Merkel pour Allemagne, mais il appartient au parti chrétien allemand. Fille bés bu ne fii j'appartiens à un parti nangam sénégalais dootoo ko defal. Alors que xamoo ne sa confession boobu daf la war a gën a dimbali ci sa patriotisme. Moi aujourd'hui je suis musulman, je suis mouride. Mais dafa tax ma gën a am conscience ci république bi ma bokk dafa tax ma gën a am conscience ci sama devoir dafa tax ma gën a am confiance ci mag ñi nga xam ñoo dëkk réew mi. Je suis musulman, je suis mouride et je dois beaucoup à l'église parce que j'ai fait mes premiers pas à l'église catholique de Thiadiaye à l'école Notre-Dame de la Paix te mosul altéré suma ngëm loolu mooy Sénégal bi ñu bëgg mosuñu yàq sama ngëm au contraire. Mon voisin immédiat à Thiadiaye c'était une famille catholique ñoo taxaloo kër jàmm la ñu seq ba ni ma fa dëkkee mosuñu am problème Sénégal yi ñëw fekk fi ay cimetière mixte moo tax ñii tudd dialogue islamo-chrétien ba muy am ñoom amuñu donc loolu yëpp lépp xeetu jàng la moo tax ma ne jàng mënta ñàkk ci ñun soo jàngee ba pare nag nga ne léegi mën naa servir sama xam-xam bii nga questionner ses redevabilités vis-à-vis de ton pays qui t'a tout donné. léegi nag nga commencé gëstu nag xam yow ki nga doon xam soo génnee fii dem Maroc soo dajee ak marocain nan ngay def moom fonk la fonk sa kii ñun ñoo ngi waxtaanee Maroc fi mu ne ñoo ngi waxtaanee Assane Deme mais est-ce que waa Maroc tey jii dinañ ñu waxtaanee ñun parce que ñoom dañu def publique relation boo xamante ni dañoo fexe ba ñu ko amee ñëpp xam leen ñun tey jii fan lañ ci toll tey est-ce que ñi ma tudd fii dinañ leen tudd bu ñu nekkee ci perron de l'Élysée est-ce que dinañ leen tudd bu ñu demee Maison Blanche est-ce que dinañ leen tudd bu ñu taxawee ci tribune Nations Unies wala déet est-ce que dinañ leen tudd au niveau du parlement de la CEDEAO est-ce que dinañ leen tudd au niveau du siège de l'UA de l'Union africaine est-ce que wala déet ndax dégg ngeen moo tax bu ñu ñëwee nii ne dañuy fête indépendance yooyu dañ leen ci waroon boole ñoom parce que ñoo ko maa ba jox ba dañu dagg baatal ndax réew mi bañ ko ko noonu maa ba jox ba est-ce que ñun bu ñuy tuddee indépendance dañ ko ci boole duñ ko ci boole Ahmadou Cheikh dañu ko fàtt Cheikh Ahmadou Bamba exilé Samori Touré exilé est-ce que dinañ leen ci boole tey ci suñu république bi nañu accepter réinventer ko dëgg ko def ci mu nekk une république qui nous rassemble et nous ressemble nga xamante ni bu ñu entonné hymne national nga am les larmes aux yeux parce que hymne ba la muy wax xam nga ko xam nga lu tax ñu yëkkati ko xam nga la muy symboliser les symboles dafa am solo dans une nation je préfère même parler de nation que de république dans une nation les symboles dafa am solo qu'est-ce que le lion symbolise aujourd'hui dans votre quotidien ci seen sceau de la république la bokk lan lay symboliser
baobab bi lan lay symboliser les couleurs lan lay symboliser mais loolu il faut que ñu xam ne nit ki du ko judduwaale daf ko war a xam il faut qu'on y mette du contenu et il faut qu'on accepte de le réactualiser toujours pour décoller avec les enjeux du monde nouveau. Est-ce qu'on le fait suffisamment? Je ne le pense pas, Anta Gueye. Je ne le pense pas. Je ne le pense pas, très sincèrement. De quoi on parle dans les réunions politiques? Famille, dès que bien peu de meeting politique, ils veulent montrer au président qu'à un moment donné, on était dans le trou, dans le tunnel, mais les gars, on est là. Parce qu'il y a un tout le monde. Mais dans ces réunions politiques, on parle de quoi? Ce que nous devons dire une réalisation. Bon, on a pour finir, nous man dundam ci man sama njabot ma jox leen ñu lekk ba suur naan ba man di dundam ndam li mooy ñiy ñëw ëllëg samay doom bés bu ñu tollee ni man lan laa leen teggil ci coono loolu moo tax Chine ci biir Covid bi def na benn hôpital en 10 jours est-ce que dégg ngeen dirigeant chinois yi di ko lawte ci àdduna bi di ko tudd ko ne duñu ko tudd parce que loolu moo tax ñu teg leen foofu man ma jox sama njaboot ñu lekk ba suur naan ba man di mais moo tax ma ne fa est-ce que bu ma ko defee dama war di xoggale ku ne leen tàggal leen ba samay maam ah non non tey jii boo demee Maroc réceptionné seen 212e train sans tambour ni trompette def nañ TGV léegi Casablanca Marrakech Tanger tu faisais 6 heures de temps wala 5 heures de temps léegi 2h15 minutes nga koy def dans un confort extraordinaire sans tambour ni trompette. fii xoolal coowal terre bi ni mu mobiliser suñu énergie depuis des années terre dina di inauguré ko inauguré fii dugg na fii génn na fii ñaata milliards la du ñaata milliards terre BRT coow li ne kur mais c'est extraordinaire da ngay gis sax koo xamante ni dañ lay sant ne la yow tabaxal ñu benn édifice nga ne waaw édifice bi dinaa ko tabax waaye solo bi nga ci gën a am di nga dépenser ay millions ci teg xeer mais doo dem commencé tabax waaye teg xeer puis mobilise toute la république ñu ñëw toog ngay teg xeer commencé tabax su paree ñu dëkk xam ne dëkk na commencé tabax mais pourquoi nga bëgg a mobiliser toute la république parce que da ngay teg xeer nga dépenser ci autant d'argent les gars loolu manque de sens la donc loolu tamit c'est une tradition coloniale colon yi bi ñu leen di dàq dañu ne ñoo bu leen di dàq parce que defal nañ de nombreux kilomètres de route defal nañ hôpital pourtant maladie yi ñoom ñoo tax ñu reculer pourtant nangam am na pourtant nangam colon bi moo doon def loolu ñun on a cette tradition coloniale pourtant ñun ñoo leen defal nangam ñun ñoo def nangam kon waru leen ñu dàq waaye réew yu mag yi doo dégg mu ko ñuy lister un bilan matériel parce que dañu def nangam ak nangam non travail tu es élu pour ça boss yow sa borom ngay jëflante ci sa askan jëflante woo ak nit ñi waaye di mer parce que li nga def nit ñi tudduñu naan dama am problème de communication ah looy mer sa njaboot boo leen joxee du lekk bu suur mais est-ce que soxla nga ñu ne leen non papa lekk nañ ba suur non boo leen xoolee rek xam nga suur papa lekk nañ ba suur naan nañ ma bànn non boo leen xoolee rek boo déggul jooy rek xam ne suur bi loolu moo tax ma jàpp ne ëpp na ci réew ñu jox la une maison de fonction nga musé ko ci sa tur ëpp na lu ñëpp moom la loolu moo tax les gars commençons maintenant une prise de conscience réelle ci responsabilité bi ñu am xam ne réew mi ñun ñoo ko moom réew mi ñun ñoo ko amee papa yi Amadou Wade bi ak sunu papa yi il faut ñu dalal seen xel rassurer leen ne leen ay xale yu seen loxo set nag ñëw nañu ngir jël affaire bi téye te li tax loolu di mën a nekk ndax olof Ndiaye dafay wax ne ku amagul jikko ku amagul jikko li tax ma koy wax yéen a ma ko gën a xam bari na fi ay ndaw yoo xamante ni dañoo utiliser ndaw ñi def leen escalier bari na fi ay politiciens yoo xam dañoo utiliser ndaw ñi def leen escalier lenn rek moo tax mooy ñàkk a xam solo si sunu borom jox doomu aadama yàlla lim bind yëpp nit moo ko ci gën a ku mat a fonk la kenn du ko caaxaane ku
ku ko fontoo rek suñu borom dina la def lu doy waar loolu moo tax ñu war a ëppale suñu bopp tey war a am gàcce loolu moo tax ma ne nañ def 1 minute de silence parce que bu doon benn nit rek moom moo faat wéy na waaye ay nit fii ñu toog nii ñun di wax am na ci ñoo xamante ni ña nga ils n'ont pas encore fait le deuil ils n'ont pas encore fait le deuil de leur enfant koo xamante ni xëy na moom rek moo amoon seen espoir ñun bokk ñu ci def waaye am na ñu ci bokk tey te ñun ñi mënoon nañ cee bokk tey du ñu taxaw fii chaque jour on frôle la mort dans ce pays chaque jour ci hôpital ci erreur médicale ci tali ci yeneen ak yeneen ak yeneen am na foo xam boo fa feebaree tey la la soxla amu fa yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ni dañ ci war a liggéey wax engagement citoyen citoyenneté les jeunes ma ne bu ñu nangu ñu infantiliser yu taxaw leen taxawaay bu mat sëkk xam ne ay kilifa ngeen vous n'êtes pas des enfants vous êtes des jeunes fii on confond enfant et jeune dañ koy confondre man ciy waxtaan ak Khalil démb mu ne ma pourtant enfant boo demee ci racine mot bi mooy quelqu'un qui ne sait pas parler ñun on sait parler ou pas on sait parler ou pas donc am na ci liggéey boo xamante ni foog ñu am ko léegi nag lii tax mooy ñu xam fi ñu bokk ak fi ñu jóge mooy ci ban réew la ñu gënee àdduna réew mu am solo la Sénégal moo tax ma ne bu leen ñàkk espoir réew mu màgg la ñu bokk je ne suis pas en train de dire que les autres nations c'est de petites nations wala c'est de petits états déedéet dama ne réew mu màgg la ñu amee ndax ñu màgg ñoo ko dëkk tey jii booy wax engagement citoyen am na ñoo xamante ni ci benn documentation bu ma doon def gis naa ni tudd les porteurs de pancarte ne moom engagement citoyen bi gën a am solo foofu lañ ko gisee ma ne ko waaw ki créé l'école de Pire en 1603 comme xanaa amuloon engagement citoyen Xaali Omar Fall dafa jàngi rek ñëw créé université l'université a été brûlée par les Français tubaab yi ñoo ko la ne ko sa école bi mooy génne les plus subversifs gone yi génne fii bu ñu continuer réew mi dootuma ko mën a noonu lii moo tax ñu brûlé école ñu bari xamuñu ko nit mën naa jóge ci réew mi ba faatu du dem Pire xanaa muy romb rek foofu la ñu war a commencer ñu xam loolu ñu xam lan la fi Thierno Souleymane Baal def ak Cheikh Abdoul Qadir Kane tey ci ban rencontre officielle lañ leen di tudd tey ñooñu ak liggéey bi ñu fi def ni mu toll Seyda Mariama Niass bii fi jóge keroog ndax bu jigéen ñi di daje Sénégal di waxtaane dinañ ko tudd je fais un clin d'œil à Gaël Mbaye les féministes ndax bu ñu dajee dinañ ko tudd Seyda Mariama Niass école am rek c'était un modèle d'intégration réussie engagement citoyen foofu la ne maa ngi jaar ci buntu bi nga xamante ni Nelson Mandela nee na c'est l'arme la plus redoutable pour changer le cours de l'histoire éducation ak formation foofu rek bu fa génne gëm naa ne doo sànni xaalis gëm naa ne di nga fonk jàng ak jàngale gëm naa ne di nga fonk sa askan Seyda Mariama Niass tey moom mooy tur ndeysaan dañ koy bàyyeek njabootam rek ñoom ñoo koy tudd ñoo koy wàcceel kaan yi di ko ñaanal te fii dañ ko fi war a tudd moo tax ma ko fiy tudd parce que ñooñu la ñu amee li mu def ci éducation une vie dédiée à l'éducation et à la formation des masses kooku la ñu amee fii may wax ak yéen boo demee que dëkk ba la ñu tuddee Porokhane 550 filles ña nga fa nourri logé blanchi ñu leen di jàngal seen xam-xam ñëpp soxna Jaara leen ñu l'éducation et la formation di leen waajal ngir ñu amal njëriñ seen askan. Où est-ce qu'on en parle dans ce pays loolu mooy citoyen loolu mooy une éducation boo xamante ni jël nañ conscience ci ñoo njëriñ bu ñu amal seen askan ëllëg mais Sénégal dañ fay am nit ñu créé ay dëkk sanc ay dëkk ñii nga xamante ni ñoom la ñuy fal depuis 1960 je n'ai rien contre ay jàmbaar lañ waaye di ci gis koo xamante ni dina nekk au pouvoir ba génn fi waxuma la sanc dëkk mais pour mu dajeeg nit koo xamante ni rek maas na ko courant patriotisme dafay jafe maas na ko courant engagement citoyen dafay jafe moom kay dañ lay yor ci seen wet di la jëriñoo rek duñ la wutal sax liggéey bu am solo dañ lay wutal liggéey boo xamante ni saa bu ñëwee weekend nga ñëw toog seen buntu kër ñu lay jox ngay lekk bu suur di naan ba màgg di togg rek mbana yi tege donc l'autonomisation des femmes c'est beaucoup plus un slogan qu'une réalité li may wax ni yéen a ma ko gën a xam ndax gis ngeen meeting bu ñuy joxe juróomi téeméer junni li mu jaral bi ñii ci réew mi ñooñu di ko jël ñu baax la
waaye mbuus bu ci dara nekkul du taxaw wala indil leen ma CV naa leen utal liggéey wala ñu ne jox leen ma jox indil sa yaay ji ñëw ndeysaan ne ko sama doom de am nañ master ba sonn waaye kii mu ne ko non indil ma ko la condition mooy nga def politique waaye nag politique bi du ànd ak éveil de conscience de politique bi du nekk ligne de convergence rek ñàkk na laa respecté ba du ne la ah man de programme bii laa bëgg te bu la joxoon cër dëkk danaan la yow nan nga d'accord sa engagement citoyen kenn du ko monnayer dafa mel ni légitimité kenn du ko monnayer moo tax ku fi wut légitimité ba am ko di ko jëndee décret boo xamante ni da nga ko négocier loolu rek moo la yitte woon pour sa confort personnel lu la dal yaa ko teg sa bopp parce que nit ñi il faut que ñu dox leen seen kër donc engagement citoyen engagement bi mënta ñàkk man góor gi ma yar ba ci àjjuma bu daan dem di ñaanal ay wéyjuram ci armée yi daf ma yóbbaale j'étais très jeune suñu demee mu ne ma bàmmeel ma defal bàmmeelu papa ak yaay ba pare mu joxe ma un certain nombre de bàmmeel ne ma bàmmeel bii nga xamante ni moom jàngal na ma partage ak solidarité bay eggale ko ci ñi nga xamante ni dañu koy jógee moo tax sax bu may defi su may dem TFM su may romb cimetière Yoff yi ci wetu en face monument de la Renaissance yàlla xam na ne mënu ma fa romb te ñaanalu ma leen defal leen fukki Ixlaas ak benn fu ma romb armée dama leen di ñaanal parce que foofu lañu ma ko jàngale waaw kuy bàyyi xel néew yi ndax nooy def nit ñiy dund foofu nga bàyyi leen xel waaye moom it moo ma jàngaloon bu ñu bayaan ba pare lépp nag laa mën ci bay lépp bay moom lépp laa mën naa ruut ba dekk ba góob lépp laa mën mais bu ñu dekkiwaat gerte gi ba pare ba góob dugub ci day teg ci kaw charrette am nag day sànni ngay distribuer am un certain nombre de kër yoo xamante da ngay def yóbbu fa dugub fii gerte fii naan mais seetlu woon naa ne guddi la ko daan def bu demee ba timis crépuscule seetlu woon naa ne këram it médiation la woon kër de médiation c'était une maison de médiation sans tambour ni trompette ak sutura bu mag loolu moo tax il faut que ñu reprendre la maison mu nekk une institution boo xamante ni dafay nekk l'élément déclencheur bi nga xamante ni mooy tax nit ki xam li ko war vis-à-vis du bien public waaye nit ki di questionner jamono bu nekk qu'est-ce qu'il est prêt à sacrifier pour que les autres puissent vivre mieux et c'est ça la promesse républicaine. Qu'est-ce que les générations qui étaient là ont sacrifié pour que nous vivions mieux? Il y en a qui sont du bon côté de l'histoire ay jàmbaar yu mag def liggéey bu rëy waaye y en a qui sont du mauvais côté de l'histoire am na ñoo xamante ni ba ñu amee position dañoo régler seeni problèmes bàyyi ñu ak suñuy problème ils règlent leurs problèmes ils nous laissent avec nos problèmes loolu moo tax ngay gis souvent ñun nommé nit ci benn place kenn mënu la wax ban résultat la def ñu jëlee ko fa nomewaat ko ci beneen place kenn mënu la wax ban résultat la def ñu jëlewaat ko fa yóbbu ko beneen place waaw mbir mi réew mi daal amul ay compétences léegi moo wax ne ñun yàlla defal nañu lépp lan moo ñu manqué li ñu manqué c'est très simple c'est un capital humain de qualité wala ba capital humain de qualité ba amee it dafa am leneen lu ci loo xamante ni parce que les compétences ne suffisent pas il faut que nga am intégrité il faut lañ la dénk nga jox ko sa bakkan xam ne lii ñu la jox c'est pas un moyen de réalisation de soi waaye dañ la ko jox ngir nga faj pas nga dog ay bu mu gàcce comme ni ñu koy waxee mais ngir nga teggi nit ñi seen coono fan lañ ci toll engagement citoyen tamit moom mooy def loolu parce que l'engagement citoyen c'est pas seulement les jeunes parce que erreur bi ñu def au Sénégal mooy dañoo jël ndaw ñi dénk leen ndaw ñi erreur gënu koo mag ndaw kenn du ko dénk ndaw da nga koy dénk mag mu am solo mu tàggat teg ko ci yoon mag nga dénk ko ndaw lu am solo mu gunge ko rassuré ko xamal ko ne ko demal ci jàmm ak salaam amal une retraite méritée paisible ñun dinañ woy liggéey bi tool bi moom du booy xaw ma nag xam ngeen luy tool bi du booy xam ngeen tool bi du booy dafa mel ni ay waa Dakar rek wala am na waa Thiadiaye waaw nga ko yëkkati loxo fële ci ginnaaw li tax may tudd Thiadiaye souvent te ma bëgg xale yëpp di ko def ak ñëpp Sénégal ñëpp di ko def mooy marketing territorial ci loolu lay commencé
marketing territorial mooy kenn ku ci nekk ci gox bi la nga mënal gox bi def ko man mën naa sortir Thiadié de l'anonymat mais dama koy def benn waaye daf ma woowee New Jersey aux États-Unis ne ma Pape Djibril ma ne ko naam mu ne ma dinaa ñëw Sénégal mais su ma ñëwee bëgg naa nga yóbbu ma sa dëkk bi tudd Thiadié ndax ni nga koy tuddee nii xam naa ne dëkk bu am solo la ma ne ko waaw maa ngi koy tudd de mu am solo laa bëgg de waaw te bëgg ñëpp jàpp ci pour mu am solo mais pour montrer tout simplement que tey jii boo jëlee la gastronomie parisienne française yàlla xam na ne France gëmloo na ñëpp ne ils ont la meilleure gastronomie am na ku nekk ci salle bi fa la bokk waaye xam na ne nga baal ma waaye kii lool sama cere mbuumbee ma ko dàqal foofu te pourtant gëmloo na ñëpp ne seen Champs-Élysées yooyu sax mooy boulevard bi dàq ci àdduna bi mais nit da ngay fonk sa bopp nit da ngay gëm sa bopp boo fonkul sa bopp kenn du la fonk waaye bu dee da ngaa am gan mu ñëw Sénégal nga am jafe-jafe pour yóbbu ko Gorée parce que yow sax Gorée xamoo ko xamoo sax la fa xew nga am jafe-jafe pour yóbbu ko fële ca Lambaye nga am jafe-jafe pour yóbbu ko fa Deqale fa nga xamante ni fa la Lat Joor tëdd nga am jafe-jafe ngir yóbbu ko Pire nga am jafe-jafe ngir yóbbu ko Cap Rousse bi nga xamante ni Aline Sitoé Diatta foofu la dëkk soxna soos nga xam jàmbaar la woon joxe bakkanam ngir bañ fay impôt colonial sunu féministes yi fan lañ ci toll. Je suis féministe, hein, moi je défends la cause des femmes, même si j'ai des divergences avec l'homme, mais c'est des divergences très bienveillantes. Donc, faut que nous sachions notre patrimoine, dafay jiitu ci nga xam sa bopp bañ a traverser une crise identitaire parce que crise identitaire boobu mooy tax doo nekk yàpp doo nekk jën kenn du xam loo nekk moo tax keroog bi ma amee benn webinaire bu may participer fii ci Maroc ñu woo ma ñu ne ma dañu soxla si présentation sonal ma bi ma wax kii nekkoon suma diggante ñoom ma ne ko wax leen rek je suis un Africain né au Sénégal